mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquraan ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquraan yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquraan bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat di leen fàtte yéen a ngi seen programme plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee day am garab goo xam ni dina am ci réew mi ñu ñëw waxtaane ko su fekkee am na lu mën a saafara ci ay jàngoro professeur waxtaane ko ba wax nan lañ koy utiliser. professeur tey nag dañoo bëggoon ñëw ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la nga wax ñu njëriñu garabu orange ci wàllu wér-gu-yaram ci côté faj. waaw baax na sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. garabu orange lim mën a faj dafa bari. lim mën a faj dafa bari mooy que ni. garab gi ci boppam am na ay vitamines. am na vitamine C. am na vitamine A am na vitamine B. buñ demee ci lu mel ne écorce bi. xas bi. xam naa donte citron bariwul ñu koy kii orange. bariwul ñu koy utiliser fii. mais baax na ci lu bari baax na ci lu mel ni cataracte ñi nga xam ne dañoo amee cataracte wala bët yu lëndëm. waaw bu ñuy amee écorce bi di ko xooj di ko naan. xasu garabu orange. waaw. donc mën na leen a dimbali bu baax a baax. ñi nga xam ne dañu am problème digestion aussi digestion bu ñu koy utiliser mën na leen a digestion mooy koy lekkal boo xam ne loolu lekk du gaaw a res daal. donc mën na leen a dimbali bu baax. su fekkee ci wàllu constipation tamit seere. même loolu doo doom bi baax na ci. fruit bi boo koy lekk bu baax na ci. ñi nga xam ne dañu am lu ñuy mel ni cancer. sooy jël orange yàlla mën a def prévention. contre cancer. mën na di ci dimbali bu baax a baax. ñi nga xam ne dañuy amee ay manque de vitamine C. moom it bu ñu jël xasu kii yooyu. baax na ci ñoom. xasu orange bi. da nga xam dañ koy baxal di ko naan. léegi bu ñëwee ci xob yi. xob yi tamit la même chose. moom baax na ci li ñuy wax digestion bi ñu waxoon sànq. baax na ci aussi ci wàllu nerf. surtout nerf sciatique ay nerf yooyu. su ñu amee xob yi di ko def infusion di ko jël baax na ci ñoom dina leen dimbali bu baax. ñi nga xamante ni tamit dañuy amee palpitation. bu ñu amee xobu orange. infusé ko. di ko naan tamit baax na. mais mën nañ ko jaxasee ak lem su boobaa. xëy na ñi nga xamante ni dañuy amee tension buy yéeg. bu ñu amee tóor orange. waaw. infusé ko. di ko naan moom it baax na ci tension buy yéeg. baax na aussi ci problème mu cardiaque ñi nga xam ne dañu am problème mu xool ak yu demee noonu. bu ñu amee fleur bi. fleur d'orange di ko utiliser dafa naa fleur d'orange sax su ma juumul. am na ndox est-ce que moom la ñuy moom la ñuy utiliser ci kii yi. waaw pâtisserie. ci pâtisserie yeeg yooyu. donc moom it bëri na njëriñ lu mën a faj. ñi nga xam ne dañu amee problème urinaire. nga xam ne wàllu tuur ndox. bu ñu tuur ndox muy am ay jafe-jafe wala yu demee noonu. ñoom it bu ñu amee xobu oranger boobu. xob yi
di ko infuser di ko naan aussi baax na ci ñoom. su fekkee amuñu xob bi ñu am doom bi sax def ko jus. jus orange naturel nag la ñu wax. di ko naan aussi baax na ci ñoom. d'accord donc yooyu daal lañu indi woon ci yoo xamante ni moom. orange mën na ko traiter incha allah. d'accord incha allah loolu yaakaar naa kon am na solo kon ñu déggee ko noonu. muy li nga xam ne moo jëm ci garabu orange. voilà am na nag fii dëkk bi am na ay kër yu bari am na ay garabu orange. te xam nga garab yi su bari ñun fruit bi rek lañu ko. dañuy ko te xam tamit xob yeeg xas meeg yooyu. nuñ koy utiliser loolu am solo la. léegi nag boo amee ay recommandations yoo mën a joxe ci dosage yi. waaw bu dee dosage yi bu dee xas bi. boo ko amee da nga koy baxal. donc toujours man li ñu waxoon rek sunu dose ñu ngi koy basé wu ci 1 litre. xam naa des na tuuti sax dinañ wàññi 1 litre bi parce que dañoo nekk dëkk bu tàng boo xam ni. 1 litre bi parfois boo ko xasee bu amee benn fan ñaari fan rek mën na commencé yàqu. donc dinañ travailler waat ci noo xam ne xëy na demi litre la ñuy dosé wala kaas par comme ni ko tubaab yi defee. xam daal nit ku defaree ci journée bi da koy mën a utiliser ci journée bi waaw. waaw donc yooyu dinañ ci gën a xalaat mais daal pour 1 litre d'eau moom. bu dee xas bi la. bu amee lu mel ni benn ngëpp. ngëpp xaw a dëgër nag waxuma ngëpp ba sa loxo bi fees kii nii de. waaw mais ngëpp boo xam ne dina def nii à peu près. waaw nga jël ko baxal ko. ci litre ndox. baax na su fekkente ni xob yi la. su amee lu toll à peu près 10 xob à peu près. pour 1 litre de 10 11 12 ba 13 ba 14. diggante boobu baax na. infusé ko ci litre ndox. moom it baax na di ko jël. mën nga ko jël demi verre verre ndekkikaay ba mu digg rek. suba ak ngoon. 2 fois par jour. d'accord incha allah. loolu yaakaar naa kon leer na. kon professeur ñu ngi lay remercier ci partage bi. te vraiment am na solo. di ñaan yàlla mu yokk xam-xam bi yokk wér gi yokk koom-koom bi. dafa la fan. amiin ak wérle ak njaboot gu barkeel. yomb na yàlla na ko defal ci barkeel sa amiin di ñaan tam képp koo seetaan nga vidéo bi waa nga ñaanal loolu professeur. parce que ñu xam ci làmmiñu kan lay toog rek amiin ba daal di nangu. waaw soxla nañ ko de macha allah te minimum war nañ la mën a ñaanal loolu. waaw n'est-ce pas voilà comme laajoo xaalis. ñu bokk ñun ñëpp Pape. voilà amiin vidéo bii ni ñëw nag dañuy ñëw ci huile essentielle orange ci boppam la ñuy ñëw voilà. parce que orange ci bopp waxoon defoon nañ ci vidéo waxoon nga ferñeent yi nga moom ma ci am mais huile d'orange moom la ñuy waxtaane ci vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf merci